I am not sure if you are a problem. Amna ne ñun équipe municipale bi amnañ ben un gros morceau à avaler suñ ko lijeenti wu ci saasi ak problème keuyit nit ñi nga xamne ni registre kep ku juddul ci jamono yi ñuy wessu ni amato keuyit parce que registre disparaître nañ yaqku nañ lijeenti wu ñoon dara doon seen poste dara tay ji mën nga maire bu maye keur melni momum dekk ba te keur bokoy maye bu don ben keur la 76 conseils yep ñoo wara tok ñu délibérer ne diw diw délibérer nañ ko jox nañ ko nangam bërepp sangam diw jox nañ ko bërepp sangam ñu taf ko publier ko ba nga xamne ni ki mom délibérer sangam suko togué nak amna dir bo xamne suko togué defu fa dara jëfëndiko wuko mairie bi amna droit jëlat ko attribuer wat ko mais nak ci délibérer kon sumu djumul da nga bëgg wax ni dal mom da ron mayé kër yi no ko nexé dal à quelques jours des élections may na fi ay kilifa ay kër lu reuy nak patrimoine bu reuy bu nga xamné ni mom normalement dafa wara rendre compte ñooñu mu may kër yi tamit ñu bañ fa def dara ta xamné momuñ kër yi mais d'après keur bu la ko dem may dalay bindal titre foncé wala daf la koy may nonou rek non délibérer la lay bindal ñu bind ci ne mairie ki bi conseil municipal bi ñoo dajé chamber mbir mi xamné fi kenn momuko ñu mayé ko ñun kon diw mi def wax nañ ko parcelle sangam numéro nangam diw mi jox nañ ko nangam légui nak lool bo ci joté yow yaay dem viabiliser lool yaay dem wuti say keuyit ko may nañ li délibérer la donc mairie bi jox na la ko yaay dem nak wuti ay keuyit jurbel légui nak problème baang ci digënté mom mi yoron ak ña doon joxé keuyit jurbel oui mais serigne yow dafa melni peut-être yow est-ce que du li ngay wax ni du lo jappal en bo jappal maire bi wala soit yow li nga farot ak mom motax mais ñu bari ñi ngi wax Abdou Mbacke ndaw dafa defar Mbacke parce que xam nga Mbacke di ñëwé maire bi fi remplacer xam nga bo xolé presque defu fi dara mom mu ñëw xam nga indi fi ay partenaire xam nga ban partenaire ben yenn partenaire yam fi jotone indi ay espagnol la né ay logements sociaux lañuy tabax fi bo djégué tale ibagay logement ñu def fa ben maison témoin kër gu nga xamné ni kër yañ fa wara tabax non la wara mel ñu muju jaxaso ak espagnol yi muju am projet ba souf sosa joxé nañ ko délibérer maire bi ba légui jox ko ñoo ñoñu sax ñoom itam bu mais marché bi nak mom néna mo fi ni marché Mbacke marché bi Pakassène moko défar parce que c'est un projet état la bu nga xamné ni li wër marché bi war nañu ñooñ sax war nañu jog fan yi lolou dinañ ci ñëw défarat ko parce que gis nga deuxième phase du Pakassène bi fofu lañ li wër marché bi la donc Pakassène mom première phase bi mo nekkon mal bi ak fofu ñi jaayé jeun ak yoyu légume ak yoyu deuxième phase bi nak mom moy digënté fi Pambay Thioune xam nga ko Pambay Thioune digënté bi mu nekk fi mu nekk ba boutique naïf alignement bobu yépp dañuy jog pour dañ koy défar cantine dañ koy défarat étage ko nga xamné ñi am seen cantine ci souf dañuy jëlat seen cantine mais étage bi dañ koy louer voilà lolu mom mais marché bi mom mairie défaruko même bi ni deuxième phase bi tamit mairie défaruko Pakassène deuxième phase Pakassène donc ku ne moko ak maison de la jeunesse bi maison de la jeunesse bobu mu inauguré rapidement ci biir campagne bobu tamit deureumum demu ci deureumum mairie bi demu ci bobu tamit état moko defal mu don ko politiquer fi mu nek mais man jamais ben ak man ma amone fi nak Abdou Mbacke ndaw ci côté bi fi ni wala kuko djegge quoi je te jure que Abdou Mbacke ndaw bu jaxal won ak man tay parce que déjà sumu djumul tamit j'ai reçu des messages yo xamanteni est-ce que du li nga farul ak mom wala soit yow je n'ai jamais contre musuma contre ak Abdou Mbacke ndaw mus bokku ñu won sax yoon ci politique Abdou Mbacke ndaw bor bam fété won xoluma won sax bor bobu
yalla xamna ne fuñu mësa tassé fuñu mësa tassé jamm rek lañu sék parce que man dama ko respecté mais nak mbacké ma gënal abdou mbacké ndaw kudul mom képp ku ci def lu nga xamné waro ko def dina ko wax gis nga biñ togué mairie di défar commission yi ba paré monsieur le maire def na ben discours expliquer conseil nim démé affaire ak lim fi fekk dama ñaan parole aw mon droit jël parole dama ñaan parole neko 2 minutes neko du sama habitude habitio ma di def li mais comme ni la démé est-ce que jotul pour ki ñu tek ko ci yoon neko yow suñ ko bayé tay tax taxat taxaté gi mu def dëkk bi est-ce que ëlëk yow mi bo taxat taxati woon dinañ la def dara do ko def dara donc nak dëkk bi su féké né ku ñëw da ngay def la la neex dem am fu nga xamné dañ la fa laq ëlëk keneen ku ñëw amul fu mu laqatu ñu japp ko tejj loolu téggul fenn ku wacc yoon nañ la tek ci yoon man abdou mbacke ndaw contre mako tay contre mako ëlëk politique sama passion la mais du sama métier defuma ko métier dama am sama métier suma teje dem ci politique rek c'est parce que lolu yalla momako natto donc nak suñuy wax deug dañ koy wax abdou mbacke ndaw contre mo mais slim to min na dakhday to ra na dunya